abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production gi jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. Assalamualaikum warahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi mbokk talibé yépp tay nak ñoo ngi fi seen ci université Cheikh Anta Diop de Dakar wa akhlu khashida bu Touba Icad ñoo nekk ni di mbolo mo xamanteni taxawal bisu khashida taxawal magalu khashida yi ci université bi mo seen objectif tout simplement lool képp mo seen objectif mbolo mi nak buñ ko waxé mbolo ma lo xamanteni du confédération moy néew di bolé daïra wala ben daayira diko def wala ñaari daayira diko def wala waye mbolo la mo xamanteni képp ko xamanteni bëgg nga borom Touba wala képp ko xamanteni yaangi noyé l'islam wala képp ko xamanteni yaangi noyé khashida yaangi ci biir mbolo mi kon mbolom akhlu khashida génné wut kenn ci gattal ñu ngi taxawal nak ki nga xamanteni mo faré ci université bi ci service environnemental ñom ñoñu offrir balai yi nga xamanteni xeyna mom lañuy balai ak ratu yeek pel yi xeyna mom da doon laaj mbolo mi lan moko taxa jokk ak li ñuy def ni jublu way bi mo expliquer ko ne ko xeyna ñun mom dañ koy def ngir roy ci suñu kilifa yu baax yi nga ku ne xamna ne mam Serigne Fall bi mi nek Ndar da daan genn ci mbedd yi daan ko balé te boba xeyna jamono ji tollu ton fi mu toll ndax boba ay tubaab kessa ñoo nek ci Sénégal mu ko daan def ngir jëmmi Yalla tax daaw ci sentu fayu kenn ñun nak ci lolé rek ci tank yo lañ nek ndax dañu nek ci université bi di takal yeen say ñu naan ndox sanni yeen say ñu jëfëndiko leneen sanni kon nak ñun lu sétal université bi ci lañ wara dox buñ fekké né ñun dañuy roy suñu kilifa yoyé lolé mo waral buñ dé wacc suñu journée bi nga xamné moy journée khashida bi té légui sax ñu tuddé ko magalu khashida ndax ab journée mom benn bis la waye bu dé ba dépasser ñaari bis wala dépasse benn bis nekkatul journée waye kon lo mën nañ ko tuddé ak magal ci ñun kon lolu moy mbir mi ren nak dafa jël benen allure ndax ku ne xamné 2019 benn fan la won muy samedi bien vrai que defoon nañ setal comme niñ ko défé ni and ko ñëpp waye ren nak dañ koy def 3 jours jour bi ni nga xamné moy jeudi bi ñi nekk ni tembe ci lañ tambali setal bi suba inshallah dañuy am don de sang ci suba gi ndax loolu dafa bokku ci liñ jaayante moy fexé ba suñuy deret dem ci centre de transfusion yi nga xamné tay bép mourid bo xamanteni wala bép julit bo xamanteni tawat nga te sa borom dogal amoko la may deret tay buñ fa demee fekk fa deret ji nga xamanteni xeyna mayé won nañu ko lolé itam muy leneen lo xam def nañ ko ngir jëm Yalla rek ak Sëñ Touba tax
tey ji kon nag incha allah samedi ci lay nekk bisu xasida bi nga xam ne comme ni ñu defee bisu xasida ci yeneen dëkk yi noonu lañ koy defee nañ ko fas yéenee defee kon nag sëñ Saliou mi nga xam ne yow yaa féete ci wàllu service environnemental waxal ñu DG ci ne ko murid yi fi nekk kat ñiy taxawal bisu xasida bi muy waa ëxlu xasida Touba ICAT dara ñorul leen lu benn objectif lañ am mooy màggal xasida yi chaque année dañu ko amal fii ci université bi nombre de jours yi nag moom day dépendre suñuy activité yi ñuy def yëpp moom li ma la waxee séntu ñu dara lu fay suñu borom muy tàmbali set setal bi don de sang bi ak journée culturelle journée scientifique bi nga xam ne dañ ko def ci vendredi bi suba incha allah à partir de 15h ak samedi bi nga xamante ni mooy samedi bisu xasida bi nga xam ne jàng alxuraan jàng xasida ak benn lañ ko fas yéene defe ba keroog muy jeex. asalaamaaleykum maa ngi tudd Saliou Fall jiite département environnement bu Kout di la gërëm jëwriñ Cheikh Anta Diop yow sa tur bi sax daa duppee daara ju mag yi nga xamante ni fi ngeen nekk di jàng di wax ni nag waa daayira bi li nga xamante ni moom ngeen naal tey muy màggalu xasida yi ci biir programme bi seen activité ngeen boole ci set setal vraiment dafa méngoo ak suñu liggéey ñun méngoo ak xalaatu directeur Maguette Sène parce que bu mu ñëwee pour la première fois dans l'histoire du Kout ci la ni lay créer lu ñuy wax département environnement boole ci ñaari service bu service bu njëkk bi mooy service de la salubrité publique mooy li ngeen di def nii set setal parce que fi nga dëkk da nga ko war a set setal beneen service mooy service de la gestion des espaces verts bon loolu kooku am na ay objectifs yu kawe ci wàllum gàncax ak ci wàllum propreté bu ngeen doonee ay étudiants nag dëkkoo gox bi dëkkoo si université bi ngeen doon ay muri tamit di màggal ay xaside sëñ Touba nga xamante ni sëñ Touba moom léppam liggéey la léppam jaamu yàlla la ak liggéey moom dafa ne liggéey mooy jaamu yàlla kon lii bettuñu ci taalibe sëriñ Touba tombé nag ak bëgg-bëggu directeur bi bëgg-bëggam nag mooy fexe ba étudiants yi dëkk fu set lekk gu baax di faju nekk foo xamante ne da lay leer ne bu ñu amee ay leçon dañ ko mën a jàng léegi nag yéen yeneen ci ñëw indi seen partition dinaa la wax ci turi directeur Maguette Sène ñu ngi leen di jaajëfal di leen encourager et di leen remercier di leen wax ni lii mbir la boo xamante ni bu leen ko bàyyeeti maa ngi dégg léegi sa biir kàddu sax nga naan def ngeen don de sang loolu tamit lu ñu rafetlu la lu am solo la en tout cas daal ñu ngi ñaan yàlla di leen ñaanal ci darajay rasulillah ak doole Serigne Touba li ngeen nal ni yàlla ngeen ko commencé bisimilahi rahmaani rahim te terminé ko ci alhamdulilahi rabil alamin yàlla na leen ci sëñ bi fekk yàlla leen ci taw feex kese fekk yàlla na doon mbir moo xam ne day réussir ba weesu seen njort ñu ngi leen jaajëfal jëwrin ak ñi ngeen àndal di leen wax ni ñun waa Koudou ci turu directeur bi ñu ngi seen ginnaaw parce que lii rek lañ bëgg lii mooy acte citoyen lii mooy acte citoyen bu ngeen ko nalee rek ñu fekk leen ci bu soobee yàlla ak yeneen maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal équipe bi nga àndal te leen encouragé di leen wax ne yàlla nañ yàlla may ñu teewe ko ren te di ko teewe ay at yu bare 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 Partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes là à l'université Cheikh Anta Diop. Abdou Samad Gueye au micro, chargé de la communication du Ahlou Khassida Touba UCAD, c'est-à-dire Université Cheikh Anta Diop Dakar. Nous avons ici
avec nous le président de la commission d'organisation et le secrétaire général de la commission d'organisation. Nous avons l'honneur aujourd'hui de vous faire part de cette grande journée de nettoyage au sein de l'université qui va dans le but d'organiser la journée dédiée à Cheikh Ahmadou Bamba, le sauveur de l'humanité. Alors, sans plus tarder du moins, nous allons donner la parole au secrétaire général, Monsieur Lamine Diouf, qui va nous étayer de manière très brève le bilan de la journée. Bismillah Khadimi, Barkep Mamche Ibrahim Fall. Tout d'abord, mes très chers, recevez mes salutations les plus sincères, mais aussi les plus valeureuses de ma vie. Comme vient de le souligner son excellent Mouché Abdou Samad Gueye, là demain, Inch'Allah, le 12 juin, samedi, nous allons célébrer ici, dans cette belle université Cheikh Anta Diop, les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. Ceci dit que c'est une grande journée de Khassaïd. Nous tous, nous sommes conscients que tout vient des Khassideux, tout revient aux Khassideux et tout se comprend à travers les Khassideux. Sur ce, l'ensemble des étudiants mourides ici dans cette belle université comptent célébrer et magnifier les écrits de Cheikh Ahmadou Bamba. Et là, nous lançons un appel à tous, nous lançons un appel à tout le monde, que tout le monde vienne en masse pour qu'ensemble la fête soit belle comme d'habitude. Bon, j'ai pas beaucoup de choses à dire, tellement qu'il y a l'émotion qui me prend le dessus. Donc je vais m'en arrêter là et laisser le reste à Ahmadou Bamba qui est maintenant chargé de la commission d'organisation. Ok, merci beaucoup Monsieur Lamine Diouf pour ces propos vraiment très intéressants qui nous ont mis au courant de l'importance des Khassaïd, mais aussi de la présence aujourd'hui du Dara Ahlou Khassaïd au sein de l'université. Plus tarder, nous allons faire une autre scène en Wolof pour nos chers frères et sœurs qui ne parviennent pas ou qui n'ont pas la chance de pouvoir parler français. Et cela, ça serait avec le président de la commission d'organisation du Ahlou Khassida Touba UCAD. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi mboolem internaute yi ñuy bàyyi xel tey jii nag ñu ñëwoon fii ci université Cheikh Anta Diop bi nekk Dakar àndoon ko ak waa daayira Ahlou Khassida Touba UCAD ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu nar fee taxawal ci li ko dalee le 11 ak le 12 juin bii di ñëw bisu xasida sant Serigne Touba ñu dend ak kii di président commission d'organisation bi kon dañ koy daal di bàyyee kàddu gi mu waxal ñu lu liggéey bi demee tey ak luñ ci mën a téye. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi ziar murid yëpp rek comme ni ko suñu jëriñ ji waxee murid yi gis ni waa Ahlou Khassida ñu fas yéene màggal xasidaay borom Touba yi fii ci université bi li ko dalee tey le 11 jàpp ba le 12. bu mel ne li fii ci wàllu comité d'organisation bi comme ni ko murid di gisee nii nga xam ne liggéey bi doon na ci suba ci wàllum matériel yi bâche yi jàpp set setal bi ñu commencé ko fii ci biir stade bi jël aléa bi nii ba ci grande porte fas yéene wër université bi mel ni kon noonu la liggéey bi demee nga xam ne murid yi ñi ngi fas yéene yeesal bërëb bi ba mu yees li ci des mooy suba incha allah ñu fas yéene ànd ak ñoom bés bi lu ci mel ni don de sang ñu ànd ko waa commission culturelle. kon jërëjëf Serigne Bamba comme xam naa dañu daal di joxaat kàddu gi Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf mu sànniwaat ci quelques kàddu jëm ci comité bi. Barkeb Mame Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi siyaaraat mbokku taalibe bi yëpp tey santaat bu baax a baax xam nga ni Abdou Samad ku gis lii tey ci daara ji xam ni kenn du borom Touba xam ni borom Touba kennam gi da nga koy lamb di ko daj di gestu di ko daj di xool ci kaw di ko séen di xool ci suuf di ko gis lii mooy borom Touba nga xool ñii ñëpp ay master ñoo fi nekk ay doctorant ñi am nañ seen licence téye ko seen i poste waaye lépp tey dañ koo teg laxasaayu takkaayu ngir liggéeyal borom Touba lii nag royo ci kenn ku dul moom mi nga xamante moom maam Sidi Ibrahima Fall moom mi nga xamante lépp lu leer mooma waaye lépp lu rafet ci yoon bi mooma moom moo tax ba tey murit yi maanaam xam na ñuy doxee ci biir société kon ko kii nag suba ci ajjuma ji amal nañ benn panel scientifique boo xamante ni ñu ngi fas yéenee waxtaanee ana naka la yoonu murit ana naka la économie
di jouer ci yoonu murit yoonu murit ana naka la féete ci biir nekk waayu askan wi kon lii mu nekk ay thèmes yi am solo yoo xamante ni ëllëg ci àjjuma gi am na yéene waxtaanee ko fii ci daara ji ñu ci waat mbokku taalibe yëpp rek ci samedi gi dinañ amal ab journée ab cérémonie officielle boo xamante ni jàng alxuraan lañ koy ubbee jàng xasaayit ay kilifa dinañ ci teew ku ci mel ni moom sëñ Bassirou Abdou Khadre mu gannaaw ci ndigalu Cheikh Mountakha gi mu fii ñëwee ku ci mel ni sëñ Cheikh Mbacke moom mi nga xamante ni moo fi teewal Cheikh Tutu Mbacke moom Cheikh Sohaibou ak ñeneen ba Ibrahima Gueye ñu ngi ko fi xaar xasida kon daal la ñëpp xam ni Université Anta Diop yéen waajur yéen ñu toog kër ga ne leen leer ni lii lañ fi nekkee gars yi ñu ngi fi nekk ca la leen fi indi ba noppi waaye yàqul dara seen diggante ak borom Touba lii nag dafa symboliser li maam Cheikh Rafal waxoon maanaam nit ki maanaam nanu doon ku nu doon ba noppi waaye bu ñu teree jaxasoog ak nit ñi moom la Léopold Sédar Senghor waxoon enracinement ouverture lii nag moom daanaka ku xool fii xam ne loolu nga fi gis tey gars yi jàng nañ nasaan ba ne nër ba ne ër waaye teewul ñuy doxal seen taalibe teewul ñuy dund seen sëriñ ñoo ngi tuubal ñëpp kàddu yi waaye la ma waxoon laay waxaat rek tout vient des xasida tout revient au xasida et tout se comprend à travers xasida jaa ngeen jëf Comme nous venons tout de suite de le faire avec le président de la commission d'organisation, Monsieur Cheikh Bamba, et son secrétaire général, nous avons ici devant nous la présidente de la gestion de la salubrité publique du COUD, qui est le centre des œuvres universitaires de Dakar. Nous allons sans plus tarder la donner la parole et qu'elle revienne sur cette œuvre que le Ahlou Khassida Touba UCAD a initiée cette année. Alaikum wa rahmatullah wa Ahlou Khassaïd. Bonsoir à nos chers étudiants de Ahlou Khassaïd. C'est Madame Sen, chef de service de la salubrité, chef de service de la gestion de la salubrité publique du COUD. On peut que vous féliciter de l'initiative du Set Setal à travers des journées culturelles, récital de Khassaïd que vous comptez organiser le 11 et le 10, le 11 et le 12. Et vous avez pris le 10 pour faire un Set Setal au sein du campus social. On peut que vous féliciter et vous encourager. C'est une bonne initiative. Et cela nous montre aussi c'est à travers les efforts que le COUD est en train d'initier pour le bien-être de l'étudiant et l'épanouissement aussi bien des agents, que vous avez profité vous aussi d'apporter votre touche à cet effet. Donc on vous encourage, félicitations, l'initiative a été très bonne. On vous attend aussi au-delà, hormis ces journées culturelles, nous pensons aussi que vous allez organiser d'autres Set Setal. En dehors de cela, ça va nous faire plaisir et ça va nous aider. On compte pérenniser la collaboration. Ok, Inch'Allah. Nous aussi, nous allons faire de notre mieux pour que cette initiative soit pérenne au cours de l'année. Merci. Merci beaucoup. Merci. Madame Sen. Aujourd'hui, nous avons organisé une grande journée de Set Setal, étant conscient que la sève nourricière même du baïfalisme, c'est-à-dire la sève nourricière même de la propreté, c'est Mame Cheikh Ibrahima Fall. Et sur ce, mes très chers, je vais donner la parole à Beug Fallou. Beug Fallou, what are you to say? Okay. Thank you, dear audience. Thank you, dear members around here. I go by the name of Beug Fallou. As I said, my friend, we are here today to organize a cleaning day to learn from Mame Cheikh Ibrahima Fall, because in the near future, in this coming Saturday, we're going to organize a national Khassayid Day here in the campus down the University of Cheikh Anta Diop. As has said a while, if you really know
if you really need to know Sheikh Ahmadou Bamba, you have to refer from the Hasaid, from his writings. Therefore, we are organized this day to magnify the writings of Sheikh Ahmadou Bamba. This coming Saturday, God willing, under the behalf of Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacké. And we organize it to enjoy these, important things that we can learn from the Hasaid. And we appeal to everybody without exception to come and attend the day, because this day is a day of Muslim, this day is a day of human being, but this day is a day of Muridiya people. Thank you for taking your time to listen to me.